ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت ودود كلي أبدا بالود ودامني أثر الوقت. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames ñaar fukki fan ak benn ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. ñaanuk bis bi: yow yàlla na nga ma jéggal, yàlla na nga ma baal, yow yaay baalekat bi tey yërëmekat bi. rabbi xfir lii wa tub alayya innaka anta tawaabu rahim. xadiisu bés bi jëleef na ci Anas ibnu Malik, yàlla na yàlla gërëm leen, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp yërmaane nit ñi ci gone yi ak njaboot gi. xadiis bi Buxaari moo ko nettali. an Anas ibnu Malik radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana arxama annaasi bisibyaani wal iyaal. rawaahu Buxaari. waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi juróom waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, timis juróom-ñaari waxtu wu tegal ñeent fukki simili, gee juróom-ñetti waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili, di soo juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin. liman